Salam alaikum wa Sénégal, salam alaikum bien ñuy sétan. Salam alaikum bokk internet yi. Tay ñu ñëw fi téngé ci rufisk, jokul kaw. Ndiawdun, xam ngeen ñu seen travaux, ñu tafal ci seen bop. Ah sama xalaat. Mais Tiandoum mi ngi ni nek son wet, yakarna mo représenter affaire yi. Xaram laaj ko. Salam alaikum. Alaikum salam. Tiandoum na. Ñoo ngi leen di jaar, di leen bëggé, di contane lool seen téway. Jaajeuf di rafetlu sen liguey trop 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 parce que par rapport ak li ñuy gis ci télé bék ni ngeen ngi doxale yeen ngeen liguey bu muccu ayib ñu leen remercier au nom de Ndiawdun plus particulièrement Jokul contane nañ trop sen taxaway wa ñu gis sen travaux ngeen commencé ko depuis yeen sen xaaliss da wala dafa am ñu ni sen ginaaw wa suñu xaaliss la suñu propre moyen mom lañuy démé ndax té dañ na bay sewu tank ndimbal na su fekk loxol borom ñun nak ñu commencé ak suñu propre moyen di kër ak kër mag ak ndaw goor ak yeen ku nekk di génn sa li nga am muy dërëm muy ñaat dërëm muy 10000 ku nekk la mo am mom lañuy dajalé di doxal li certes ñu ngi dajalé di su doxal mais amna ci ay bonne volonté yu xamantene ak acteur développement la ñëw di tek seen loxo waaw ñu di leen ci remercier bu baaxa baax au passage xamna vraiment ñom seen japp rafetul nañ ko té contane nañ ci lool lool mais comme tay science bi ngeen jog ni def ko kan moko xalaat ba génné li waaw xalaat bi mom yalla dafa def xalaat bu rafet en général ñepp kay bok expérience liñ ci am mo demone fu mo voyage gis l'atérique sa lañ xalaatone bi ñuy défar di pour mélanger ak béton mo ñeu proposer ga sama grand yi ne leen dañ wara bétonner fi def ko pavage bi mako waxe kenn gëmuko won mais ku melni sama grand bi taxaw sama wét ni ak ku ñu wax as ñaay ak ñoo ñu nek ñoo xamantene ay nit di tout chantier lañu yag ci li ki li ñuy liggéey ni ki rek def na ci plus de 40 ans bi mu nekké xalé la ci commencé di jang ba légui ni yor atelier mak yépp bi ñu waxe proposition bi mom mu gëm lo mëna loolu mëna dem la limuy nek mak lepp mu pousse ñu mok as ndjay ak jeune yi fi nek pousse ñu leen li day réussir courage bobu loolu may ma courage ñu ne leen nak ñu def suñu relevé défi né force li dañ koy réussir na sa reste que jangal population bi xamal yeneen quartier né li mëna nek bu ñepp défé ni ñu nawétan ko dëkk yépp day rafet ba paré ci gëna neex moy lutte contre l'insalubrité dëkk bi day sét doto gëru mari fla neex dox waaw loolu mo exotif xalaat bi dal fofu la joggé dem Gambie gis fa lañuy liggéey latérique ak béton parce que ñom amuñu béton latérique lañuy jël mélanger ko ak ciment dési def sen poteau yek sen affaire yoy même boko défé ci souf ni bo xolé tali yu ñuy def ni dañuy jël latérique mélanger ak sable ciment boko soté ndox door ko bu wowe day dur tali bu deugër lay doon avant goudron bi ñew non lañ koy liggéey loolu la jël expérience bu andi ko fi ñu ci xalaat dési xalaat bu trouver auto bloquant nak cher ñu bayiko biñu waxtaan ak sunu grand nak ñun gis na li c'est possible c'est faisable nañ ko def grand bi tamit vraiment mu accompagne ci bu baakha baakha baax ba yalla def ñu ñu ñew ci grand bi est ce que autorité ñu ngi leen di jappalé waaw autorité mi ngi jappalé bu baakha baax ñan ah ku ci melni monsieur le maire Aliou Mar vraiment taxaw na ci bu baakha baakha baax ku ci melni Karim Beng jappané ci bu baakha baax ku ci melni ku ñu parté sec mom du autorité politique mais koy yëngu ci action sociale kuy bonne volonté bu machallah bu jambaré ñu koy remercier ba mu taxaway bu rafet ko su melni demba sek machallah taxaw na ci taxaway bu rafet xamna né bu may lim mom dina xaw damay bañ mais ñi nga xamantene dañuy liggéey fi ndax da nga leen di fay wala sen doole rek ñew lañ ñew andi non pratiquement fayu ñu fi kenn parfois dal sinuy poste ku melni grand bi wala ku melni sama gaay ñi xam dañ ñoo ngank liggéey bi sa ñu génn sen poste gis xalé yo xamantene dañoo jambar baye sen lepp nek ci liguey bi dematu ñu fen bu ñu xeye suba dañu ñew nek fi di mol di def lepp xamna après nañ leen won atelier bi ñoo buñ paré parfois ñu wacc nga kembal ke 1000 francs nek nga japp ci lo réré non lay démé mais volonté lañ ci démé à 100% ken fayu ci ken sen pro au contraire sax ñu gëna sen xaliss defalé ndax fi ken rek ngeen di liguey non chaque jour grand bi da fi nek ak équipe bam déjà li ma ci gëna neex mu former fi ay boy xalé yu ndaw yo xamanteni ñene ñay élève lañ ñene ñi am dañ doon jangi métier mu former leen ñu nek ay moleur di defar brigue yi di def brigue yu rafet bu fi nekkul sax commencement xalé day ñew ñoy commencer di liggéey té ñoñu chaque jour ñu ngi ci chaque jour samedi ak dimanche ñu gëna accélérer taux bi ñuy mol ñu gën ko accélérer mais chaque jour dal ñom ñu ngi ci di mol di defar ba mu baax machallah tiandou ma ngi ñew grand kay Salam alaykoum. Aleykoum assalam. Tour bi Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye, tandum neena ya gérer affaire yi. Waaw, wax na deug. Parce que bon man comme ni mako waxe walu mol mi lol la gérer. Parce que fi and nañu and ak nga xamantene gi ku nek ak patch biñ la jox. Bon man nak dama def ci métier mi lu yagge comme ni mako waxe. Parce que bima amé 12 ans la dugg ci métier mi ba j'ai 62 ans. Donc 40 ans yi muy wax sax romba nako. Ba tax na ñom
bi mu waxé comme ni mu ko waxé ci latérite ak auto bloquant ak yépp ñu mujjé trouver li trouver bi sama xalaat la ñu waxtaan ci ñun ñëpp ah yalla def ñu déggo ci parce que lu baax rek lañ ci djublu ah c'est lañu défé bilan bi ñu xol ñu wax li ñu wara jënd et tout ça biñ ko jëndé ci la leen commencer ben journée muy ben dimanche bi ñu commencé won mais biñu commencé gis nañ né li vraiment c'est très très joli ah ñu né kon nañ ko continuer li tax tam ñu def ko rouge blanc bi moy wax deug yalla suñu couleur ASC dafa nek rouge blanc man mi football na ci cadet football ci senior nek ci dirigeant mom mi yorna ko ci parce bi ma nekké dirigeant mom mi sila nekkon joueur ah kon nak ñun amuñu pour def benen couleur luddul suñu ASC mom rek mo ñu ñor yow dal yay mol affaire yi quoi voilà man ma koy mol rue bi nga taxaw ni ñu bind fi feu Salou Ndiaye rue feu Salou Ndiaye dafa nekkon sama grand frère ñu bokk nday ak bay mo non président Ngueye Sam waaw nekkon na président Ngueye Sam pendant des années nek ko tamit dirigeant pendant des années yalla def momit ci présidence mu jël fi ay coupe yu bare bare mais li may wax ñëwaat dal ci walu liguey bi moy liguey bi vraiment objectif biñ ci am moy lo xamantene bëgg nañ quartier yépp ñu roy ko parce suñu quartier tollu na suñu koñ tollu na won ben moment bo xamné bi muy ñëwdun bare won na souf bare won na xeer bare won na mbalit yalla def na biñ ko defé li ci la yoy yépp dañ ah nit ñi nak ñu ngi koy gis muy yonen quartier comme yi nga jotta romba ñuy def assainissement ak yu démé nonu ba tay fi ci kaw amna ño xamné dem na assister len ñom tay lañ doon commencer defar seeni brique vraiment dal liguey bi ñom ñi di samay petit frère ñu woluma lol def ma seen mak luñu laata def ci li dinañ ma tagu mo wax seen xalaat yalla def na ma jël samay engagement parce que heure bi c'est âge bi mam waron na mëna tok duma def dara mais bëgg ak jappalé len jappalé sama bop tamit motax may liguey chaque jour damay xey sama eutelé wacce ñew li gontu fi ba ma ngi di doga wacce ni fatourine tour bi ibrahima ndjay ibrahima ndjay ñu andax tiandum ñu ngi ñëwaat kon tiandum ñu dem wa wa sénégal ñi ñi sétane ñu ngi ni fi teungé djan comme ñu leen ko waxé jokul kaw fi si ndiewdun andax tiandum won ñu won travaux yi kon tiandum ñu avancer nga won ñu travaux yi première phase mo nek ni wa première phase mo nek ni dañu commencer poincé commencé fofu ñew té ñomit yalla def na ñom ñu ngi gis liguey bu rafet bi ñomit ñu bëgg ko def parce que lool moy objectif bi le fait que ñun ñu def muy lu rafet ñepp def ko lool lañ moy suñu objectif bu ko defé dëkk bi day dem ba nek jokul sans sable jokul gep sans sable lool moy suñu mebet dal vraiment lool lañ bëggoon mu doon jokul sans sable wa fi moy point c suñu point de départ mo nek ni wa ñi sétane ba légui ñu ngi ci tiandum mom mo ñu expliquer nonu waaw légui point c ak ndiewdun bo xolé ben la lool ta biñ ñëwé ñu commencé fi ñom buñ ñëwé romb bu ko defé yépp day doon fi nga xamantene secteur bi yépp doto fi gisul ben sable ñom d'ailleurs ñom ñu ngi déjà ñu ngi ci commencement nek ci affaire mool yi ak yoy non gis ngeen ñoo tak seen sono fi nek di préparer seen liguey tay mom vraiment def nañ mool yu bari bari ah ñi sono bi ñom tam seen lañ bokk moy wa point c ah wa point c grand naka mu ziaré magal da ngay tay tawfiq fa borom yene tak fi sono wa ga ñoo fi tek sono bi ni gaan ñoo fi tek sono bi ni pour ja waaw pour job koñ bi pour job koñ bi waaw tour bi nan la man njaxat la tuddu njaxat yaay door fi yow waaw man fi lay door fi la dekk bi ñep man mais loxi do ci mayo loxi ah bay fa ya ngay jowel fi rek wa ndiorul ah wa jokul kaw ñep ben la ñoo ñoy job tali bi fi nan la njaxal njaxat wa ya ñi ñi sétane njaxata ngi ni ha borom loxi nay ci quoi ja job après dañ ñëw fofu biñ ko après dañ leen ni fofu ngi fi ñëw duñ andax tiandum mu duñu won travaux yi mo jëlale karo yëpp waaw légui fele moy doon deuxième phase bi ah mbedd bi ni mo continuer dem côté asmara moy doon deuxième phase bi waaw nak au passage sank ma ngi may wax bonne autorité yi sam ñu doon japp ku ci melni Abdoulahat jaxatay xam nga ko bu baax nako ma sha Allah Abdoulahat di def liguey bu muccu ayib ko nga xamantene vraiment deful dara ak ngistal lu mu fi def sa day wax ne mo sañon ken du ko yek nañ ko baye non ci biir xamna limay def ni du ko neex mais ku def lu baax dañ cañ koy wax meun nañ jubal ñu xol ki bi par rapport ak assainissement bi ñu nekk ni commencé nañ ko parce que bëgg lañuy def luñu commencé rek bëgguñu di téggi waat di dugulat étio assainissement bu ki bi au usé yi onance bi yoy yëpp dañ koy prévoir su ko defé après dañuy ñëw rek mëna tek suñu pavé du am dara luñu toja après dal bo leen ñëwaté fi ngeen jëm waaw fi nekk ni buñu joggé fa lañu nekk ni fi lañu jëm ci ni waaw moy deuxième phase bi fi mo continuer ba côté asmara mais ciment bék yépp mu ngi fi mais
bariwul li dess bariwul ak fi nek ni dañu commencé di jël suñuy poste dank dank da xam nga kuy daw dépense mom amna fam bu fa tolo mom moy lolu mo tax souvent dañu soxla ñu bax ñi ñoo di tek loxo voilà c'est ça ñom lañuy wo parce que vraiment li ni bëgg nañ ñom ñëp ñu ñëw japp ci parce que combat bo xamné sans fin la course de du course de vitesse course de fond la comme course de fond la amna fam bu fa tolé bay waja son da ngay laaj ndimbal ku la jox ndox nga nane pour mëna avancer eh gaay jappal leen chanduma mi ngi laaj ndox jappal leen go affaire mom vraiment xawna tang tuti xawna tang fi nek ni son daw nañ ba son bëgg nañ ko ñu jox ndox wa tanu lo ngeen dekk ci quartier bi ñew ñu ba legi wa lolu mo jaaxal ñep xamna peut-être ak dekk bi ni mu deug rek covid bi peut-être motax gaay di xaw ralentir touti mais xamnañ ne asmara muy ñewdun muy poincé dafa nek ñaari koñ yo xamantene ñom ñep ben lañ lepp lu ñuy def souvent ñom ñokay defando ku sul nek ci dara gis na ñep dañu ñew japp ci motax ma xamne rek yag yag ñom dinañ tew suñu jigen ñaangi ni ñom oustaz ngi ni ak faalen bele ñom mom lek rek lay def voilà suno grand ngi ni muy grand bo xamantene ku dynamique nak vraiment oui grand salam alaykum wa alaykum salam tullah turbi abdoulaye sall abdoulaye sall wa tiandu mo ñu bolé yow yow loy doli ci ñu def ni rek non c'est salutaire et puis ça vient à son heure mom limi wax toujours mam moy dañu dëkk bok donc dañuy jappalanté ku ñew fekk ñu ci et ñu avancer donc ay initiative lo xamantene c'est salutaire et puis ñun li ñaan moy mu law wa mu law parce que vivre ensemble ci kaw lay commencer ci souf lay commencer bon le développement communautaire ñom ñi jeune ñoko yoré dañ di ñaanal bon vraiment mu law tax tax ñu bari dal merci grand Ablaye tiandum ñu ñu def ñom ay jeune yu nek jeune dynamique assalamu alaykum wa alaykum assalam tullah grand tour pa fal Fafal yow loy ñangal ni lan la non do cessé ñol da xa job de yow lan la non kersa bi mo xawa bari tout rek mais du dara quoi mais tiandum neene yene gère affaire yi han waaw grand tiandum mom comme nimu ko waxé rek danaka mom waxna lepp quoi do am dara lo ci doli mais man ben hadith bu yenente bi wax rek mom lay wax parce que dafa ni khutbul watami minal iman neena gëm sa mana bëgg sa rew ci jaamu yalla waye nak bëgg sa rew ci jaamu yalla mais ci ban anam ñu ni yow mi nek sa koñ nga dundal sa koñ ki nek ci quartier bi dundal quartier bi après commune bi ba nga xamne instant bi manam di nga meuna manam bëgg sa rew manam fexé mu ci ayib te ñom grand ñom ñep ci lañ nek barke demb rek ma ngi koy wax kérok ci jakk ji bu ko défé nak ñun ñep ñu ngi leen ñaanal yalla yalla gën leen taxaw liggéey bi nga xamne sumu nañ ko te suñu propre moyen la yalla nañ ci yalla dimbali ba nga xamne insha Allah dina ag fiñ bëgg mu ag fa insha Allah nga fatéré ma tour bi pa fal do mo ñu mo ñu nga jangal ma alcorane inshallah oustaz han inshallah do may ñew man mënuma dara inshallah jangalante rek ok pap jajeuf kon salam alaykum mama alaykum salam wa rahmatullah tour bi umu kalsum bay tour neena de na ngeen def mama tay ñu ñew set ci len ñew sen koñ ndax liggey bu rafet bi ngeen def andax tiandum nak yow lañ jëk jox ci yaay lo ci doli assalamu alaykum wa rahmatullah ñi ngi neuy ñep di sant ñep di balu ax ñep di rafal sen teway ñu di len wax bismillah yeksi len ci jamm te yit bu ngeen di demit yalla ngeen dem ci jamm ak salam ma sha Allah suñu koñ bi de lima gëna téneex moy jamm te jamm yalla moko jëk santane jamm dafa am ci suñu koñ bi jamm rek salam mag ak ndaw biru am suñu koñ bi boko la te xam demal bu guddi nga dox ay jamm rek ño fi dox mais ñun ñi ko ci gis rek kërëm tejuna ñu ngi dëkk ci jamm wacc jamm xalé yu goori ñu ngi dess ci jamm am xel mu rafet mo xamne tay ñu war ño taxaw ño defaral ñu mais ñun ño jog di defaral suñu bop pour mu rafet pour mu bax pour suñu dëkk bax pour suñu dëkk gëna rafet waye taru dëkk bi yépp moy rafetay bi lan la moy jamm ju ñu am ak rafet kon xalé yu goor yi ñun dañ leen di sante di leen ñaané yalla wër guddu fan sutura jamm dëkk gu gëna rafet ma sha Allah yalla éggali yeen itam seen télé bi ak seen rojo bi ma sha Allah yalla def ci lu gëna kawé li ngeen do dox yalla def ko te bu ñëw yalla and ak jamm to bu and ak jamm yalla ngeen ko fekke bu ngeen ko fekke yalla ngeen ko tal barke alcorane contane nañu lol man dama contane
ci ma amone adina ak li ci bir barke alquran dama koy def ci liggeyu koñ bi mais suñ borom nak mo dogal ma sha Allah rek mo dogal jamono mu xal ñoo japp waye niñ ko tambalé ci bismillah ya nañ ko éggalé ci alhamdullahi rabbil alamin man dal contane ma sha Allah contane alhamdullah bis lañ nek ni oh usé yi mom lañu préparer ni su ko défé wala mu mëna dem ci ki bi bu ko défé du am ben lu mu ñu tardal ci liggéey pour nawet bi quoi non yi pour au toilette parce que fi amul won assainissement motax ñu profito fi nek ni monté tuyau yek tout ça su ko défé mom vraiment problème douche ak yoyep duñ ko amati au usé yi voilà c'est ça gis nga gaay ñu ngi ci liggéey bi ni walu maçonnerie plomberie électricien même éclairage bi yoyep ñun dañ koy baye xel yep bo dewe après ding ko gis nga ñom ño nek ci affaire plomberie di brancher ki moy mass di responsable ci ce boy fini vraiment muy jambar ndu baax gaay neena ñay géré fi waaw ñun de xam nga rek ñun mom dañoo takku and ak suñu rak yi ak suñu jarbaat yi ak suñu grand frère yi pour taxaw défar suñu koñ quoi ndax ñun amuñu lu fiñ suñu dekk way quoi ndax nit ki mom lepp lo am te fi nga dekk normal ku la fa fekk sax du la nawlo ndax ñun amuñu loolu dal suñu gox bi lañ am fi lañ juddo fi lañ maggé fi lañ yaro fi lañ défé lepp dal té et puis ñi ñëpp suñu grand frère lañ am nañ fi rak am nañ fi mag xam nga suñu yaaya suñu ñëpp dal fi lañ né dal kon ñun ño mëna défal suñu gox mu normal kuñ ci fekk nak ñu xamné fekk nga ci quoi mais ndax liñ nane ndimbal da ci fekk loxol borom ci lool lañ nek quoi mais yow sa doole nga ci defal lañ lay fay waaw suñu doole lañ ci def ken fayu la non ken sentu ñu ci deureum deureum nañu la nga bëgg xaaliss de mass sante yalla ñuy sante yalla quoi ndax ñuy ci suñu métier quoi di liggéey ci suñu métier waaw di ci foratu quoi kon fay tejje mass waaw di leen sante di leen gëreum rek di sante suñu grand frère Tiandum grand Ndjay sante gaay yëpp waaw japp ñëpp japp nañ ci liggéey bi surtout nak ñom ñi ndax buñ amé fit ba di bay def li ñom ñoo tax ndax ci ñom ñoo tok xalaat bu rafet bi nek ci bon yobale ñu ci quoi waaw ndax ñom su leen neexot ñu ne ñom parti biñu fété rek fofu lañuy nek liggéey ko quoi mais dañ nek ci parti biñu fété ñom biñu dëkke nañu yéene taxaw leen défar ñu ñëw fekk ci leen ñu andal liggéey quoi tour bi Moussa Faye neena ñëw ya jité koñ bi ah si ñi ko jité ci la bok tay ñu andax Tiandum mu ñuy won travaux yi lo ci doli rek ah xana ku ñu gën jappal rek day mo ñu sante yalla gën sante yalla la mais nak ñu ngi ci dé xaaruñu ci kenen aussi ah comme que ñoo ngeen fi nek peut-être bu fan yi neew do neñu xam na seen jaar xamna jaar ngeen fi mais dama la gis nga tax rew mer ngay liggéey waaw mais non manuma setan ñuy liggéey té ñataat nga am ma ngi duu 84e année té ya ngi duu janvier ya ci job bi ba légui mais bien sûr bo jobul lékon dem na mais même yeen pa yeen non nan lékaw mu démé non lék bu demb bi ba tay demb bi ban la ah mais lék ko dooy bañ ko ma ñori quoi dooy bañ ko ma ñori wa fatu luñu tour bi Moussa Faye mais fi doudou lañuy wax waaw kon merci pape Moussa le 11 janvier 39 la djoudou 59 la dougo quartier à l'âge de 20 ans ma ngi am 83 passé nak depuis le 11 janvier ma ngi dougo 84e année bi ay yeen pa yi may setan ni ki manou len limu man pa yi may setan un ancien militaire quoi waaw kon TAB mo fi nekou ah non bu jexé ma dem ñu défaratal mo dorat benen mais bien sûr job way fe ñi setan ba légui ñu ngi fi te ngey jokul kaw ndaw doon gis ngeen pa was yi fi lañ koy def rek grand Ndjay bi nak mom mo koy defar wa grand xana ñu ñëwaat laaj la rek quelques questions li dañ koy mesurer wala bon dafa am gabarit gabarit bi en face micro waaw non gabarit bi da do xol voilà gabarit yi mo nek li waaw mom lañ koy liggéey ki na dañ en fer dañ demone ci soudeur bi jox ko mesure bi defaral ñu ko ci ni mu melni tudde hexagone mais 40 carré la boko jëlé ci dimension yi ñaar yi 40 lay jox nga jox ko fi 40 lay jox nga jël fi 40 lay jox 40 carré la mom lañ koy défaré waaw exemple ay ñaata sac ma koy défar bon li ñu mol ni tay ni 2 sacs ciment la li nombre bi 2 sacs ciment la 2 sacs yi dina dem ay 110 112 ba 120 nek na dose bu baax
bon kay mélanger ngi ci defale joxoran bi hein waaw sa di joxoran bi da ngay mélanger ciment bi bu paré nga doga jël joxoran bi jital ko fi doga jël ciment bi tek ci kaw légui soko keppé après bo yëkëté ci la joxoran bi di fété ni ci kaw nga finir ko nga bay ko mu fenn nga finir ko ñu do ko laver moy li ngeen gis xalé bi doon ko def légui pour xor yi mëna feñ kon fi dal moy atelier bi voilà moy atelier bi ngeen ab kër gi wala yeen ak mo non kër gi kër ñom tiandum la et puis man mi wax ni ak mom mi soxnam la jël ci ay loxom ya mu ngi ni xamnako lé sétan direct dé waw dama ko arranger rek soxnam la jël dama ñew fekk ko mu doon paré jël ma keuf ko ci mom yobbu ko sama kër soxnam mu ngi mom mu ngi fi mais soxnam sama doom badjé waaw légui na waaw yañuy sétan dé ngeen grand jaay mom mo jël soxna tiandum lo wax voilà légui mu démé nonou bon fi nak li nga gis ni ci route bi yépp ak liñ lay paré won ni yépp fi la ko liggéey man ak xalé yi mo la ñi tiandum doon wax né jangal na leen métier ay élève lañu waaw tay li man ma ak doon defo waron def ci première pas bi la ko doon def mais bi depuis bo ba légui ñu man ko liggéeyatumako damay finir rek après su fendé ñom ñu nettoyer grand jaay tiandum lo ci doli wa lima ci doli rek au passage di remercier grand bi comme nimu ko waxe rek dama ko arranger jox ko sama domou badjen xam nga rek mom affaire daf ko jafé won moy lolu ma arranger ko jox ko mais diko gërem diko remercier parce que à son âge muy def action yu melni té mënona dem atelier concentré fu fi ba 6h 6h dañ xey matin ba 6h mu doori ñibi ci kër gi mais wañ loxom lañ def mu bolé liko neex ak liko naxari bu liggéey ba 1h atelier mu bayé ka ñew fi pour lolu muy am fofu mu am yu bu yobbu kërëm fi du fi am dara kon ce qui veut dire que né action bu noble lay def nonou di wané né dama bëgg sama gox dama fonk sama gox su fekkone ñun dañ initier li ba paré té taxaway bu melni amuñu ko ci amana kon dina difficile trop wala ñu jël ni nit mu kay ñu kay fay donté nañ ay ouvrier lañ mën nañ ci dara mais mom limu expérience bu mu am ken amuko ci kon machallah muy occasion ci ñun di ko gërëmé di ko remercier di ko ñaan yalla yalla may ko wër parce que vraiment c'est pas évident mom muy sëgg fi di liggéey bu melni ñu ko ci remercier bu baaxa baaxa ba parce que dal vraiment ay domam ay dom yu mag la am ño xamantene fi nek ni ñu ngi seen soxna legi nak mom xolul lol lepp bu ñuy liggey fi ni sama papa ak ñom ñi ñep ñom ñoy nek di def liggey bi comme nga gis pa bobu da nga nan c'est pas possible parce que xamé mo mag ak ndaw dom ak ki do ko xamé te lol yombul ci quartier legi ni vraiment au niveau de jokul plus particulièrement ndiowul li fa am amul fen parce que bari na yo xamantene du ndamu du dara bari na yo xamantene mu ngi am ci dekk bi fi ni ñew duñ lañ koy wone mu dem ñeneen ñi roy ko def ko té ci dynamique bobu lañ nek dynamique bobu lañ nek nek ak suñuy grand ñu tek ñu ci yoon bobu ñu joggé fofu ñom ñu ñew ñun ñu ñew nek ci man depuis ma nek président dama leen li tank réussiruma ko duma bayyi ñom ñu ñew marqué sen empreinte kon ñun buñ ñewé dañuy roy may remé ki boy di leen yow yaay président fan may président ñewdun di ñaax boy di leen wax né suñuy grand dañ marqué sen empreinte ñun ñu référé wu ci ñom ñew di jéma def li ñuy def parce que mënu ñu def lu toll ni li ñuy def kon xalé yi ñew ci kanam dañ leen di ñaan ñu xépi seeni bëtt xamné aduna du violence du ay tux du ay def naka sa dul nonu aduna moy persévérer jéma def aller vers de l'avant jéma gorgolu def lu kenn deful marquer sa empreinte ëlëk nga tok xamné ñun ño defon li tiandum dama lay dag bëgguma nga jéxale fi émission bi après dañ ko wax après ya ñi sétane gis ngeen fi mo neewon atelier bi ñew nañu pa ndjay won nañu ko sama cameraman mom lamay jëlal nonu gis ngeen tiandum aussi expliquer na leen duñu def dara nak da ngay ñuy top ñu continuer hein amna fenen fuñu jëmaat hein nday na nga def may fi may lay ziar bu baax nakay tay sante yalla bu baax baax nga ñew diñu filmer ku la filmer lo dama ñaan autorisation nak legi mo la gamay sama grand bi momu ko may sama rakabe mu ko may legi mais tiandum nak nak dafa ñew présenter ñu day jeng tay ñew ci atelier fekkale fi lan ngay wut fi wala fi nga dëkk waaw man fi la dëkk nak fi la dëkk tiandum ñu bokk ndey ak baye waaw ibrahima sama dom la ka may ibrahima ndjay mi jabaram su yaayam lañ ma tuddé machallah may contane torop nak ndax wax deug yalla li ñu def ni yombul yombul dara nak ay jeune jok rek pour défar sen dëkk défar sen gox di def lu melni wax deug yalla ku leen jappalé wul santo leen gëremo leen bëggo lu baax li ñu def ni mom ñepp dañ ci wara roy ñepp nak képp ku bëgg lu baax war nga xol li ñuy def ni nga japp ci défar sa gox dafa neex ndax réew mi kenn xaaratul muy tiandum paay ñom ñep li mom ñep ñoo ci contane ñep te xamna ne Sénégal ñu bëri dinañu roy ci li ni ñep dinañ ci roy
parce que lu bax mom boko gisé sa beur rek bo gisé lu bax da nga bëgg lu bax di nga sa dox sa moroma jigen ñi loñ di conseiller lima leen di conseiller moy takku liggéey jéma seen ñom tam ay procès comme ni ñu nekk ci ndax tok amul té nit ku bax war nga xol lu bax nit di ka def nga xol lanen loko félo sa wét ga nekk ci lanen pour jaal lepp ci xéetu jappalé sa gox la goor baxna jigen baxna ku nekk man nga jox japp ci war wi ñu nekk ni li buñ ko défaré ba paré jigen ni war nañu mëna nekk di nettoyer di set setal di défar ba mu bax ndax suñ ko défuré lu ci yaaxu ëlëk danaka su ñom la ñi seen war def nañ ko bay nañ seen war ba mu bax jigen ñe ci dess di nettoyer gën leena bëgg nak li ñu nekk ni fu ñu taxaw ñu jappalé leen ci ñom lanen lu ñu mëna def ci benen procès bo xamantene day gëna soxalé li ñu nekk ci muy lakkat gi nak muñu ci gënne bu baax fuk fuk yi 500 yi ñi rombo diko joxe moy comme lima lañ wax rek course de fond la té commencé nañu xox motax lakkat gi parfois dañu ci gënne parfois ñu tollu fa nga xamné lakkat gi mo ñu gënal ben sac ciment wala 5 sac ciment ñu mëna yëngatu wat grand tribunal la Souleyman Diab Souleyman Diab ya jël lakkat waaw ma ko yor waaw ñaara jour warna tollu ci wër han waaw boy dem do tagale dara bu may dem non non soxlawuma ci dara won plaisir bi mo ci am moy mu am xaliss rek mu teewal jeulal lu la neex bo pare mais ay ñaar nga yam perçu non amul limite nak waaw lu yalla wessegal nak ñu jëm mais ya di nga am ay 25000 waaw des fois mu yegg fa 30000 waaw dina fa yegg kon volonté ya ngi dugg ci ñom waaw non non ñu ñoo res lool ñun mom neew du doole rek sa copain ñu ngi joxe waaw chaque jour kay yow ya ngi joxe man non man man mom sama xaliss mom bu may guenne suñu keur lamay tuba def kasi mo am xaliss mais yow gisuma la ko taxasima lekat gi rek ngeur wal moma oppal njariñ lekat gi man xaliss moma ñor ñun ñe mënu ñu liggéey mo nek bi rek maso yaay ni dañ bari fi torop man li moma ñor man na keul gi am xaliss rek waaw ta bo len la ñew wacc sé la Souleyman jawaw ko wa alhamdullilah ñu lo fe ngey soti ndox loy préparer wa damaay préparer rahmir yi décorer ni comme ngeen ko gisé ni ah yow yaay rahmir wa dika décorer tamit dika décorer wa kon décorateur wa décorateur la ma nga lay defal piment da nga wara fay re non yow ya wara fay décorer da nga wara fay ya wara fay yow mi yaay fay yéne da affaire nice fi hein wa waaw mais ba job bi metul non non job bi metul ah kuy liggéey sa bobu numu meté tandum ñaan la lay jox tandum ma kay jox duma jox man sa bobu lay liggéey li décorer bay fal la way non du question bay fal sax ba deug bi ma ko wara defar yow de han waaw man may borom tege yow de tege waaw ma rafal gay may liggey waaw mais loy dolli ci initiative bu rafet bi ah xam nga rek ni mu rafeté ni rek mais nako o mi ngi ni mi ngi sétan and rek waaw ci gëna jagalo caméra bu gang lay sétan waaw biram no biram baane dina tew moy borom tera ngay dina tew ko rafal dina tew mom ni lay sétan oko père tewal ko rafal waaw ma ngi fi tewal rek ñewal ñew lay fekk waden mom xamna fi min na fi bu baax mom du fi gaj de wa min na fi bu baax wa nga ne ka man na yobante pap sek ndjay tamit neena mu ñewale wa bu soxla na ko lol wa yobante bi jalla merci kora parce que lende mom moy lolu a doom ben sécurité leena buñ monter projecteur yi fi am lumière bu normal bu ko defé vraiment day lèr carrément voilà lol dal moy ki moy gérer affaire moy gérer moy le courant bi voilà moy mo tudde na mawdo comme mënuñ ko jot mawdo ñang mawdo la mawdo ma mawdo ñang am ñangel la yaay nek ci kaw di gérer akon baxna ku fi ñewoon daw ak ren di nga xamne fi amna différence voilà lol dal mom lañ nam waaw ki mom ki son suñu grand bu baax la ancien joueur mais mom mo ngi ni lay da jëm mak gis nga ken mo bi jaawé ni moy babakar mbeypone voilà mo ngi ni voilà mo ngi ni non grand nak lu wax rek lool sante nako wa alhamdullilah deug la way ki moy mbeypone mo fu wala ndox defana ñom kanimara han ay mongol ay piti ay yorosar ah ay alpha cisé ay alpha cisé waaw ñoñu walu waxan grand bo xey day am baay lool ko won taw won taw am bay sanni ci ñaari cadre rek ci liggey bu rafet liggey waaw liggey mom fi mu nek ni mom ñew luñ moko tambalé te fi mu nek day am ay wajj ci dekk bi yëpp de quoi parce que indi ak ñoot dekk bi da defal dekk bi nu mel ni waaw day yag rek quoi mais dekk bi lepp ni lay mel ni dal mais koy gëreum hmm wa ñew luñ dal la jëk gëreum avant tout ak rojo bi ak ki bi fi ñew ni da télé bi fi ñew ni waaw parce que li rek mo am solo quoi waaw ñu ci sentu nak ku mëna am doole pour ñëw pour jappalé ñu ñun wa jokul kaw quoi gep ñu def dëkk bi comme ñu mel ni waaw ñu ci mbay ñu tuddu turu kenn dal mais wo na ñëpp dal
Grand salam alaikum. Alaikum salam. Tour bi Mbaye Faye.
bay feew lan nga fi wa man fi la dekk ju do fi yaro fi wa fi koñ bi ni mais dama gis tandum ne da ngay wax par force yow lan mo do ñu da ngay wax par da nga am xaliss wala lan la non non sax sama waylo ko wax nga sama doomi ni yaay la wa dañuy yabante lool la mais no gisee jeene li ñuy liggey fi wa fi mom dafa doon koñ bo xamte d'abord comme ni que ñuma jitu ñu ko waxe ñu doñ juddu mag fekk suñu ay suñu grand ñom ibo nga fi ñu tok ni fi lan tan te guddigi ñun ñepp ataay yu teggu nele mag xamewuñu mag xamewuñu xale xamewuñu pap ñom ñu doon ben di waxtaan moto affaire bi mu joge ñu doon wax naan du dem xamuñu lu ciosanu koñ bi motax parce que yalla daf nu boole quoi xoli doon ben ta yalla mo ne nit buñu boolo lepp luñu yëkëti day dem lool mo waral li lepp wa ma di ci ma tamit mu doon lo xamne sama mbëccë la sama fierté la tamit parce que fi la dëkk mu doon lo xamne ci jokul kaw ñun ñok fi jëkë def ta barna lo xamne tamit ci dëkk bi fekke yalla motax rek may wax jokul gi barna fulon lu fi am lo xamne fi lay jito keneen ku koy ray du ko dogo ray té lu bax na mo jaro roy té yakarna li lu bax la wa man dal lolu est ce yang ci liggéey man ko sama la nga taxaré wa wa may japp tay mom dama xawon noppal parce que man teyeur la wa man outilal bo xam tay bi ci liggéey bi la bok buñ ma soxla yoni mo dem andi tek wa lolu mo maîtrise mo ñe nga ñewon wa amul ben problème wa amul ben problème damay fay wala gratuit bon comme ni ngeen ñu defal ni rek parce que yeen tamit fa ñu gërem leen santé leen parce que li tamit yombul quoi sen déplacement bi mu def ni bi ngeen def ni non lu reuy la parce que temps mo amul parce que bu ngeen démé jog ñew fi di wone li pour ñeneen ñuko gis man ko roy lool mo waral li quoi yeen sante den gërem tamit leen ñaan yalla ngeen dem ci kanam patrin tour bi ah mbay fay la tudd mbay fay merci beaucoup non après may tej ma tiandum chef sécurité ñaari baax chef sécurité kay ah sécurité koñ bi salam alaykum alaykum salam grand tour bi man motsar lañ koy wax motsar yow ya sécurité koñ bi wa lolou lañ wax de motsar mënu téy sa mous wa té mous nekul nga am doole rek nekul wala yow kraata ka nga wala lan nga motsar non non duma len newuma len newuma dama nga géré sécurité fi noko géré yalla dogal lolou rek ah wa nek xala yo xamantene ni yalla dogal na luma len wax dal ñu def buma ne len yam len fi ñu yam buma le jog len andi li ñu jog andi li danaka comme ni ko gaay waxe jokul lu ñu sante yalla bu baax ndax té lepp luy xew ci teungay rek ci lu baax fi lay ñëkke ndax té dañoo ne ci jamono yi coronavirus ndax corona bi mu commencé fi man bokko na ci ñi ñëkke jog yor sama yar ñu tej école yépp mané nak jog na ngir ben xalé baña téréné ci mbédd bi man pap abdou diallo ak babu kalle ndjay ci ñun ñoo doon wër jégué nañ fi jokul kaw ñoo ñu téléphone dangu ñu dem defo ben intervention su ben pour bu amone problème ñun ñu dem rek la pour bo bu ñi gaay di rang ñi jënd normal ñu ñëwa top ah leneen jégué nañ fi di dem ba bar ñi dem ba ciow leen rek la situation ñëw top ba danaka fi cour fu dafi am sax boy fi duma nangu ben boy dem ci talib fi di sétane policier yoy non bu lepp joté dama na gaay nañu fatu ndax té nun ñëdun doon na koñ bo xamantene ken waru leen xam ci lu ñaaw walum défar rek waaw ba taxna dal ñu ngi koy santé yalla bu baaxa baaxa baax ndax fi li fi am déggo la bo xamantene ñëpp bokk nday bokk baay ben gana da fay tok du liggéey sax nga ne kay way pa bi na jog liggéey way jëngal ko nonu après du mer du ci gis bopam ndax liggéey dañuy liggéey buñu paré ñun ñëpp ñu andat lol la dal mais dañ ngay conseiller jeune yi nek jokul ah jeune yi nek jokul mom man ma len di conseiller ndax tay li yombul li deggo rek moko waral buñ deggoé inshallah yalla dinañ dimbali jokul baña amati ben souf sobe yalla yalla man nak yalla nañ ko yalla defal ci barké mag ñi yow dal ya fi fanan ba beset nekul ne dama fi fanan bu beset sax sécurité bi lan la kon ah sécurité bi manam bok man fi dal mom yalla dogal na man kuma fi gisul de ko fi dina jema fexé samay pexé ba xam yow la nga fi doxal la nga fi out wa yalla dogal na lolou wa te yena heure tamit kuy tok fi ci bambex yoy duñ ko nangu budul man sax amna ñeneen ño xamantene ni kuñ fi gis yena heure dinañ jog jema fexé yow ba nga genné koñ bi wa lolou la yalla dogal mais insécurité amatul jokul wala ah ñaku fi mom mais ñun suñu koñ fi mom alhamdullilah mais insécurité mom yaaka na ni amna fep wa ndax ñun dañuy sante yalla ndax bi gaay commencé di dem di manifester di sani xeer affaire yoy nonu ci lañ commencé tek suñu pa bas nga xamne ñun dañu doon ndaw yo xamantene ni amna leneen ñu nekk suñu kanam mais pa dem di yaax ak toj may lancer appel ci jeune yi bu manifester jotate ñu baña yaax baña
ray dal baña yaxam yaxam bi metti na torop dal yaxam dal après lepp suñu kaw lay xep wat waaw. OK Mod, merci beaucoup. Mom moy président Ndiawdoun, mom mo créer li ngeen doon sétane ni yépp. Tay nak buñu démé bay tej yakarna mom mo wara tej. Kon Tiandoum yow yakarna amna cadeau yu bari yo xamantene ni déssé nga ko nga waron ko wax ñi lay sétane. Ñu ngi fi ci Ndiawdoun, yeen ñi sétane ba lay ñu ngi fi ci Ndiawdoun. Kon Tiandoum lan ngay dolli rek ci ñi lay sétane? Waaw, premièrement di len gëreum di len sante parce que seen liggéey yombul comme ni nga waxé légui rek ma ngi dégg ya ngi togn gaay di len wax na ndax dañ leen di fay xam nga yeen ngi nek bénévole di liggéey ak volonté xolo len ci xaaliss buñ leen di jox sur le terrain xolo len ci dara dang ma wo xamame da nga bëgg ñëw def sa liggéey fi wasara li ñuy def lolu bu la neexon nga am nanen no doxale mais machallah vraiment c'est liguey liguey bu noble yeen ngay tek ci yoon yalla na len yalla jappale di len remercier sa équipe yep parce que ñi ñu wax tapis dans l'ombre moy sa gaay ñu di len remercier vraiment machallah dal parce que gis nañ sen œuvre yi ngeen don def par rapport ak sunu mbeur yeek yenen activité ak yoy yep ñu di len remercier bu baax yalla yokal len ci barke sayyidina mohammed di wax ne nak appel bi may lancer rek moy comme ni mo waxon legui rek mbir mi lepp ñep la lu ne ku ne mu nga ca parce que fini ñun wañjuru buñ fi jaar neew na luñ fi jaar man buma xeye di liggéey ji damay gëna sama buntu kër ak jubal moma fi la ñëwaat ngoon pratiquement man na tok une semaine duma jaar talibi ni kon amna ño xamanteni nak chaque jour ñom ñing fi jaar ñing emprunter yoon bi ni kon ñoñu amnañ wal ci liggéey bi man na xane ñom la ko wañjuru liggéeyal ba taxna ñuy wo ñep ku ci mëna ñëw japp ci combat bi mu japp ci parce que combat bi dafa metti dafa lacc mu kay yu deugër parce que comme li mo waxon señ jël ben gë rek kuy daw dépense bëgg ci doli projet yu toll ni volonté rek mo lay mëna yobbu té volonté bobu yalla def naka suñun ñu bëgg yalla lawal ko ba yenen quartier ñepp roy lu melni bu ko défé mu doon refuse sans sable parce que dépassé na jokul sans sable dépassé nañ ko fi mu nekk ni refuse sans sable lañuy wax waaw dénga chef sécurité mu ngi wax né wa sokosim wa sokosim ñeu japp ci combat bi parce que mom mu ngi solo kam ko sokosim mu ne mba publicité mo ko sokosim wa mané ko nak comme mu ngi gisé lolou ni ñeu japp ci combat bi parce que li ligue ciment gis ngeen trésorier wax na len ne len fi mu nekk ni déjà frais nañ lu mat 1 million 200 et quelques mille kon ce qui veut dire que né affaire bi amna lu mu laaj au passage ñuy remercier wat autorités japp ñepp parce que bëgguma lim di baye ken waxon na ko sanx Abdou Karim fatona ko muy bay sawar machallah japp na ci monsieur le maire tamit ma bëgg ñu bay lancer ben appel parce que ñu bari japp nañ ne projet yi ni maire moko def maire dafa ñeu en appoint parce que refus ko est dafa yaatu su fekkene par exemple maire dafa ñeu porter projet bu toll ni mu joggé fi ni wa coincé ñeu na ñun dañ ñu defal wa geej ñeu wa lew na ñeu ñep ñeu boba budget bi mu yor du mu nek ba tax na population bi ñoo wara commencer seen liggéey maire autorité ak ñeneen ñew fekk ci lén ci lolu moy développer dekk mais su fekké da nga tok di xaar autorité rek ci jamono buñ tolu ni té ñom lén war def luñu wara def bëri té defaguñu lutax ñuy wax kon ñun mënuñu luddul commencer ñom ñu fekk seen ci may ñaan nak population bi yépp ñu roy ci lu bax li parce que refus sensible mëna nek yeneen méthode nga fi pierre de refus ki mu ngi fi dalage bi mu ngi fi auto bloquant mu ngi fi ku nek li la sa doole may ñu def ko mu doon refus sensible ça peut être vouloir c'est pour pouvoir légui nak bëggal ba paré bo bëggé rek yalla jappalé la ak surtout liñu dé cœur ñun yalla dimbal nañ fi ñepp xol yi dañ ko bolé sama papa nga nalé 87 ans muy ñëw di tok fi liggéey bi di encourager ñi ñek yoy nonu ak suñu imam ak yoy yépp c'est pas évident ñom buñ xolé ci ñu jëni buñ xolé ci ñoon dé war na mëna tax ñu gëna redoubler effort waaw may lancer appel nak vraiment gaay japp ci bu baaxa baax course de vitesse la course de fond dafa am laaj sax nga daw ba mu yagg ñu jox la mbusum ndox nga naan mëna gëna jékkalu waat fi nekk ni yitté woon nañ ko bu baax waaw lool daal mu ngi nonu masi wo ñu smel ay président Fallou day ñom dut samb ay bonne volonté yo xamantene souvent président Fallou ju garage ak yoy gis nañ action yi ñu def ci social dout samba machallah ñomit da ci japp ci combat yi nañ ñew tek ci loxo parce que itewon nañ ci fi nek ni président Fallou Samba Fallou Samba sama way la ñu ñew japp ci combat bi voilà bu ñu jappé rek wat gal ak yego bu ko defé mu dem té et puis yiw wi ci nek jarna mën tax ku nek ñew taxasi
ñoo tek ci sa 100 francs 100 francs yoy tuyaabe yu ñu am fi nga am ci bonus yoy amna solo voilà merci beaucoup merci encore merci content nañ seen trop machallah waaw yeen ñu doon sétane wa sénégal yeen ñu doon sétane tay gis ngeen fi la ñewoon teungej ndiawdun nek fi ci ngagn samb yaakar na ngagn samb xam ngeen ko ñu ñew fekk fi président tiandum wax nañ aussi a ndjay mi nga xamantene moy ron affaire yi gis ngeen ko wa de le trésorier ak sen secrétaire général sec sécurité aussi jël nañ ko ki nga xamne mom moko gérer xam nga ñi tek pa wasi gis ngeen len tay nak gis ngeen sama tv ni lay doxé man birom du man fep lay génné bayamo fen damay ni demal grand yof thiès tamba ba casamance yeen aussi wa europe ñi sétane espagne angleterre allemagne Italie ñep aussi ma leen di nuyu ha yeen ci diaspora ma leen nuyu bu baax di nuyu aussi sama ñaari cameraman yi nga xamantene ni ñom ñoma géralté émission bi di Massar Gueye ak Mbey Ndour waaw mom aussi ñu koy gëreum bu baax parce japp na ci liggéey bi contane nañ di leen gëreum di leen sante di leen ñaanal yeen aussi ngeen ñaanal ñu ba benen yoon inshallah rabbi ñu gennat dimanche prochain xamna lay doon ngeen xaar ñu dinañ ñëwaat merci beaucoup jaay ñeuf merci